ngi lay fay bu baax. dañoo gis Amadia production taxawal journée le 1er novembre si diggante Boucher Ketchup numéro 2 ak Fils de Lirou ñu gis mu taftal si combat spécial def hommage à Gaston Mbengue drapeau bi tey lan nga ñu wax si loolu. non su ko defee daf ko war a def su ko deful daf ko war a def ndax Amadia borom baax la et puis doom la ci Père Gaston. Père Gaston aussi juddoo woon le 1er novembre bés bu muy organisé tombe le 1er novembre buy sargal Père Gaston le 1er novembre non vraiment lu mu def lu rafet la man daal maa ngi koy gërëm di ko sant. tey boo amoon tey loo koy doole wala boo amoon loo koy doole wala loo koy conseil si làmb Amadia numéro 2 lan nga koy wax tey. non mi ngi ci yoon donc na ci nekk rek làmb moom na nga sérieux na nga jox cër na nga respecté li ngay def loolu soo ko defee rek di nga tegu ci yoon mais loo ci booleel mu bàyyi la fa dem yoonam. loo ci boole mu bàyyi la fa dem yoonam mais avant loolu Gaston production fu mu toll dégg nañ journée yi fu ñu toll. waaw non ñu ngi ñëw le 1er janvier incha allah ci la ñuy ibbi saison bi démarrer claf bi en même temps. ah le 1er novembre si la ñuy démarrer waale claf bi. waaw incha allah dañu bëgg def lu rëy donc 1er janvier moom comme ñett yi fi jàll fees na neex na am na ambiance bii di ñëw incha allah loolu lañ ci bëgg. te lan la ñuy xaar ñu Gaston production doole ko ci ay journée am tey comme ambiance wala comme lan doole ko ci journée bi lan la ñuy xaar tey. yooyu yëpp ay surprise lay doon mais incha allah moom événementiel lay doon. jërëjëf mu ngi noonu incha allah événement lay doon numéro 2 Fils de Lirou. tey ñu taxaw ak Abou Sefa ñu ngi leen nuyu. Amadia xamul lu mu def. ñu ngi leen nuyu yaa ngi ñëw. maa ngi lay fay baax di la siyaare. yàlla na tàkk. Abou Sefa Amadia le 1er novembre Amadia production war a ñëw indi Fils de Lirou Boucher Ketchup numéro 2. waaw Amadia du gan ci lamb yàgg na ci lamb xam na stratégie lamb xam na combat yi neex keroog ba Balla Gaye di bëre moo loo Amadia yaa ngi sol sip si karak ba toog ci wet ba premier combat sip si karak mu nga sol blouson ba sol laafa ba tëdd ci wet ba boobu lamb boobu lii amut boobu ñun dañu nekk ci biir géew bi ñu nag mbëri bu ñu yuuxoo bu kuulaay ñu koy dégg kon kooku du gan ci lamb am na li mu ci xam lu bare bare mais combat espoir la taxawal. waaw Boucher Ketchup ak Fils de Lirou combat bu neex la Fils de Lirou ba mu fi mujj combat moom Boy Diop contrat ba mu def soog Boy Diop dem yoonam mu feebar faju mu ñëw diggante moom ak Zoss 2 mu bëriloo Zoss 2 daan ko mais par recours Fils de Lirou lañ jox victoire parce que moo daan Zoss 2 ci biir combat bi. vraiment man loolu maa ngi koy doog a yëg sax. ah moo daan ci biir combat bi. tey Abou Sefa. waaw Zoss 2 dafa def karapi ci lamb ji mooy cabaxal bi mu koy daax Zoss 2 di tourné Fils de Lirou après dafa def recours ñu jox ko victoire am mais Amadia indi Boucher 2 xale boo xamante ne nii déggul mu ñël daa mel ne de. déggul mu ñël de. ah. combat bi ku daan dem la de. yéen a tàgg. kuy fëgg booy bi ñi si kaw ñemee guñ ko Boucher Ketchup kenn ni nga koy jël. parce que ndaanaan la dafa daan ay moromam ci làmb def na presque 10 combats 10 victoires bu ko ëpp xam nga ko ndaanaan la mais day bëri xam jinne bërikat la doomi mbër na Fils de Lirou Lirou mag moom mooy bàyyam doomi Cambérène la Mbawar nga la dëkk bu jugee Talfa day jug géemari jug ànd tey Abou Sefa. ko mais ay Boucher Ketchup doo bu jugee Boucher day jóg Balla Gaye jóg Lac de Guiers jóg géej baay yëpp jug ngemb ko mu ngi noonu. xale bi nag Kër Mbaye Fall lay représenté ñoom Ibo fa lañ nekk ndaanaan yi bërekat ya ak mën a bëre day doon rek jël la mais nag bëre bu neex dina ci am waaw bëre bu neex mais nag jël na nag ku danger. kon mën nañoo xaar ne Amadia production tey foofu tëgg na neexal li mu tëgg neex na lamb. la mu dëgg loolu may lamb. surtout ñun presse bi nag Amadia suñu waay la. non suñu lépp la. ku ne sonn na ci yow. man de wóor na si ba ci man mi ne sonn na ci man. ni da ngay wax dëgg. Amadia sonn na ci man. yàgg naa ñëw lamb may am problème mooy Amadia di jël di ma jël ay accréditation di ma indil may dugg. yàgg naa ñëw lamb di mu may jëli di ma indi di ma dugal kan aw ma fayam man ci lamb te journée bi sama journée la. mais xalil bàyyi ñu waay mu ñaan laaj ko le motif bi laaj ko le motif bi. dof la waxi dof lay wax yaa ngi dégg journée bi sama journée la. kon sa journée la daal. incha allah danaa ci liggéey lu doy waar. jërëjëf mu ngi noonu nañ la bàyyi nga tàggaloo. taxawaay bi rafet na de. yàlla na yàlla yàggal sa jàmm. lamb kenn moomu ko. ndayu kenn moomul lamb bàyyi kenn moomul lamb. ku jàppale sa bàyyi sanc lamb jël yóbbu seen kër. jërëjëf. mu ngi noonu merci beaucoup.